mo ndax amatina lu gëna magal lo ñuy jox mu ne gëreem na len te dootuma mer ci yeen ba mu yalla du morom niko nit ñi jappé fi dañu nax seen bop yalla du morom yalla borom la te bis buñu dékké ba taxaw ci xanam ak kanamam dinañ xamni ñun ay jaamam lañ fi nak aduna la ko lu neex way mu wax ko fi allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta batu njegal go xamne yonentu yalla bi yalla yoni ci ñun moñu ko jangal neñu kuko wax ci yeen bis bobu ci faato de dem aljanna lan mo gëna mag lolu lan mo gëna woor lolu waye nit ñi dañ fi bayyi lolu nga xamne ci ñaari phrase la nek top ay dog ak ay luna yuñ leen di jox ñu ne ci yoy gu deug becc ban assurance la julit mëna am bu gëna reey lo xamne yonentu bi yalla yabal ci ñun mo lako jangal nala li boko waxe yalla jéggal la sey bakkar boko waxe di nga dugg aljanna lolu waruñu won rëcc kenn ku nekk ci ñu daf ko wara xam par cœur diko wax waye da ngay gis ñu bayiko fi top ay xéeti ñaan ak ay dog yu ñuy jox yo xamne guduna gudday bo xamne jafé jafé way bo xamne da ngay gis ay nit yu top lu ma 2 heures de temps di wax ak wër dëkk way mbir mo xamne yonnante bi alayhi salam jangalu len ko digalu len bu del ci waton fekk ñukoy wax da nan li ngeen di def lan la ce qui veut dire que mom mi yalla jox diine sa xamul lolu té bo len laaje lu ngeen bëgg ñu ne yermande yalla ñeegalu yalla wa li len yonnante yalla bi alayhi salam jangal lu ko gëna yomb motax sa bo baye yonam top lenen di nga sonu ci somu ci da ngay do ko am choono kasse la yok choono waye da melni nit ñi choono bobu mo len gëna neex lolu len gëna neex manana choono bobu lañu gëna bëgg motax kon roy ak jël njangalam yonnante bi alayhi salam ngir jëfé sa diine amul lu ko gëna yomb amul lu ko gëna sam ñom la wa aljanna tudde aljahannam yuun lañu ñandi tudde ci biir aljanna dugal len aljanna te du sax ngir jëf ju bax ju ñu mësa défal yalla yonnante bi alayhi salam waxna ci ba wax waji mujjé duggu ci biir aljanna wax turam buñ duggé ci aljanna borom bi subhanahu wa ta'ala ne len dem len lu ngeen gis rek mayna len ko ma len ko may lu ngeen lu seen beut teggu mayna len ko jël len ñu duggu biir aljanna nan yow suñu borom jox nga ñu lo xamni musoko jox ab jam yalla na len mo dama len defal lu gën lolu yeen li len yem moy materiel bi nek ci aljanna ak banex bi amna lu gëna mag lolu ñu ne ko mo ndax amatina lu gëna mag lolu lo ñuy jox mu ne gëreem na len te dootuma mer ci yeen ba mukk am ngeureumul yalla mo gëna mag lolu wa ridwanun min allah akbar la yalla waxon yalla nañ ko yalla defal اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بنا واصينا للبر والتقوى اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين